salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat ñaan leen jàmm yéen si Asa TV tey la mardi 8 avril 2025 ñëw ci xibaaru yéenekaay dañ koy door rek mbirum Farba Ngom nag ñu ne li mu dajale ci caution daal boo ko boolee toll na ci lu mat maanaam ñeent fukki milliards ak ñeent yu teg 8 millions l'observateur nee na loolu la teg ci table ki nga xamante ni si daal mooy Idrissa Diarra di direction bu pôle judiciaire ñu ne moom Farba Ngom mi nag lu mat benn titre foncier yoo xamante ni si daal joxe na ko démb ci lundi bi nga xam ne si daal ñu ko teg ci direction Idrissa Diarra nga xamante ni si daal moom Farba Ngom mi ko joxe na immobilier yoo xamante ni si daal buñ ko xoolee mi ngi nekk entre Dakar Thiès Mbour Rufisque yoo xamante ni daal biñ totalisé lépp daal lu mat 43 milliards virgule 8 millions yoo xamante ni si daal moom Farba Ngom mi joxe na ko nga xamante ni si daal moom bi ñuy xoolee caution bu mujj bi nga xamante ni si daal ñii di ay mbokkam dajaleel nañ ko daal li ñu gis rek mooy lu mat ñeent fukki milliards ak ñeent yoo xamante ni si daal teg na 800 millions. source a moom dafa ñëw di xam ne daal mu ne 1 milliard 66 millions yoo xamante ni si daal Farba Ngom ñii di ay mbokkam dajaleel nañ ko ñu ne daal commerçant yi nga xamante ni si nag ñi ngi Sénégal boo leen boole ñi nga xamante ni si daal ay entrepreneur lañ ak ñoo xam ne dañuy yëngu ci yeneen i business la ñu ne daal dajaleel na lu mat 270 millions diaspora bi nekk Afrique Ouest nag ñoom dajaleel nañ lu mat 450 millions ñu ne ñi nga xamante ni si daal ñoom ne Afrique centrale nag ñoom ñi ngi dajale lu mat maanaam 554 millions nga xamante ni si daal ñi nga xam ñoo nekk Amérique nag dajale lu mat 56 millions dollars nga xamante ni si daal moom Farba Ngom daal caution bi nga xam ne ay mbokkom dajale nañ ko daal source a daal lam ci xam ne rek mooy 1 milliard 66 millions yoo xamante ni si daal moom Farba Ngom mi dajale nañ ko daal pour mu mottali caution boo mën a génn ci kaso bi leesu ko moom la ma xam ne rek mooy ki nga xam mooy Tahirou Sarr daal lan moo ko bàyyi kaso boobu ba tey jii moom mi nga xam si mooy Tahirou Sarr nag moom joxe woon na lu mat maanaam xaalis bu bëree ci luñ koy toppee leesu ko nag moom la muy laaj mooy Tahirou Sarr moom lan moo ko tëj ci kaso ba léegi nga xam ne moom li ñu ko doon toppee daal joxe na lu ko ëpp daal lii daal leesu ko loolu lay laaj na Tahirou Sarr lan moo ko bàyyi ci kaso bi. Mbacke yu fay nag moom la bokk si fop li ñëw di xam ne daal mu ne moom joxe na lu mat 2 milliards 13 millions yoo xamante ni daal jox na ko kii di xalifa général des mourides lépp lu ko andi rek mooy liggéeyu jumaay Tuubaa yi nga xamante ne ci war nañ ko tàmbali ci lu yàgg dara moom Mbacke yu fay mi di jëwriñ bu xalifa général des mourides nag moom joxe na lu mat 213 maanaam 2 milliards 13 millions yoo xam ne si daal yóbbu na ko fële ci xalifa général démb ci altine ji. bu ñu delloo ci journal bii di Source A nag moo la ma xam ne rek mooy Farba Ngom daal li ñu koy toppee bu fekkee moo ko def nag caution bi xam jot na ko joxe da koy ñàkk su fekkente ne nag li ñu koy toppee dafa ko nag moom lépp danañ ko delloowaat. dañuy ñëw ci xër mu njëkku Libération nag moom it mbiru naar ba lañ fi waxtaanee ba tey ñu ne daal benn courtier boo xamante ne si daal mi ngi liggéeyee ci société bi ñuy wax Sotracom moom nag dañ ko joxoon 14 millions pour mu yóbbu ko banque mu dem joué ko naar bi. ba mu demee nag ba xam ne perte na li mu jiyee ci naar bi moom mi ne dafa ñëw ne dañ ko agressé waaye nag bi ko ñii di enquêteur di diggi nag moom mi nga xamante ne mooy Dee Ndiaye am 37 ans nag bi ko enquêteur yi diggi maanaam xëtalee daal ci la wax dëgg jëne da ko suyee naar bi ñu ne daal naar bi daal mi gën di def effet fii ci réewum Sénégal nga xam ne si daal benn courtier bu ñu joxoon 14 millions pour mu verser ko banque daal moo joué naar bi perte 14 millions ne dañ ko agressé waaye bi ko enquêteur diggi daal sëkkatalee daal ci la wax dëgg ja ñu jeexale ko wàllum tàggat yaram nag ki nga xam ne si mooy Lac de Guiers numéro 2 nag doon bëri Ada Fass ci 4 avril bi jàll ki nga xamante ni si nag mooy Ada Fass nee na dafay def recours ndax Lac de Guiers numéro 2 daanu ko nee na moom moo daan ki nga xam ne mooy Malick Ngom nag ginnaaw boo xamante ni si dégg na ay xultu yu bëri ci làmb ji nag ñu bëri doon xam ne daal heure bi dafa gàtt moom Malick Ngom nee na 18h30 yi nga xam ne wax nañ ko daal duñ ca dellu ginnaaw lu toll ne tarafatal aynin
ki nga xamante ni si nag wala ñi nga xamante ni si nag ñooy gaynde Sénégal yi ndaw yi nag ñoom nag yàlla nañ ca quart de finale war a daje ak Côte d'Ivoire gannaaw boo xam ne daan nañ ñaari bal ci dara ñii di Somalie démb ñu waxtaanee wàllu football ba tey Ligue des champions nag xam nga war naa am tey jii ci talaata ji match aller yi ñu ne Arsenal ak Real Madrid war nañoo daje ñi nga xamante ni si ñooy Bayern Munich ak Inter Milan war nañoo football suba ci mercredi gi nag Paris Saint-Germain war nañoo daje ak ñi nga xam si nag ñooy Newcastle. Barcelone ak Dortmund war nañoo football suba ci mercredi bi mbokk ñu leen jaajëfal la ñëw ci yeneen xibaar ci Diastar TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partager asalaamaaleykum